nekk nag bàyyi ak ci jàmm. nee na mun naa. maa ngi sant yàlla bu baax sax. mais yëg nga ni temps yi da nga xew. ah dama koy dégg rek nit ñi di wax fa dëgg yàlla waaye maa ngi nii de moom. tey ki nga xam ne nag moo xew la sa lan la di Fatou Mbacké. waaw Fatou Mbacké nag dafa doon jigéen bu baax doon ku bari jom doon jigéen femme battante mu am jom bari jom am fula mën a liggéey maa ngi koy ñaanal nag sëyam bi yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla jubóole ko borom këram ci barke Alxuraan Karim dinaan di ko naan nag sëy du benn fan du ñaari fan du ñetti fan barke Alxuraan Karim jàppatoo bàyyi rek yàlla ko yàlla defal jàmm jubóole ko borom këram ak ci barke weeru koor bi ñu ko takk yàlla sàmm ko jubóole ko goroom bu dee am na ay goro yàlla ko yàlla jubóole goroom ak ay njëkkeem ak ay xaritu jëkkëram ci barke Alxuraan Karim. mais yéen a temps da nga xew da nga yëngal réew. waa réew mi foog mu yëngu nag ndax tarkal la ku sa Waly Seck mu doon sa baay ci réew mi foog nga yëngal réew mi waa day yëngal réew mi te du wax nee naa ko bu fekkoon way daa am tarixa barke Alxuraan Karim waykat yëpp sukk jébbul. tey boobu nga may ci waa. waa lépp fooy teg Youssou. kooku dama ko jëllale. d'accord moom bokkul ci géem bii mani way bu nekkoon tarixa ci réew mii bu amoon tarixa ci réew mii Waly Seck waykat ndaw yëpp mbuj caan yeeg ñiy soog a jóg ña judd ak ña deew ak ñay waaj a deew ñëpp jëbbul ci moom daa mayeer nag dafa mën. mais coowal natt yi lan la lu koy. coowu natt la. tay nag coow yi daa bëri coowal natt gi lan la tay nag ay gaaru waale nga jël ci sa snap di wax di tontu waa topp kaa ne ñoom ngay waxal waa kaay ma dee la ne ñoom ngay waxal coowal natt yi daal ngi yëngal. ku ci jël doon rek kon jàppal ne yow laay waxal. mais yaa ngi doon defante ñoom ndax nee nga topp kaa. non non ba xam nga waa topp kaa ñoom dañoo am fi kenn doon laa xam waa topp kaa ñoom ñooy tasay jàmbur yi ñoom ñooy tudd mbëri di tudd site internet yi waykat yi artistes yi xam nga man moom damaa doon nit koo xam ne boo ma nee benn mën la fukk maag ñoom nii la ñuy defante maag waa topp kaa buñ ma nee benn ma wax leen lu rëy ba pare ku ci nekk dama laa xam am na ci koo xam ne mës na maa bind ma bàyyi ko day sëy de ma bàyyi ko ba mu nekk ci këram comme benn dimanche rek ma xuus nànk dem buntu këram woo ko téléphone na ko wàccal baa mu yëg mu ne Babacar sarax ma damay sëy dama fi nekk ak sama goro. d'accord ci waa topp kaay. waa ci waa topp mu baalu ma baalu ko. mais dégg nañ ne nag ñu ne natt gi nag yaa yore bor ba yaa teggi ba pare doy loo. man mii lañ wax. natt yi de Fanta Buuba ko yor wax fa dëgg yàlla jaal mu jaal ci am jaal ma ci ay jaal mu. Fanta Buuba moo def vidéo boobu mooy bi nga ko desalee 1 million la mu lay woo doo ko jël. 1 million. loolu lañ wax de. ba may ñëw léegi Fanta Buuba raxas oto bi ba mu set wicc ne ma am dawalal nga dem ci xew bi. kooku xaw ma kan la wax fa dëgg yàlla. xam nga nit ñi réew mi dafa toj nit ñi doy nañoo waar am nañ fit capable nañu coupable nañ criminel nañu Fanta dafa maa bëgg dafa ma yéeri. mais dégg nañ ne temps yi nag da ngaa wàcc nag da ngaa jaay sa oto abbu oto ñëw. ay ndey fëri ak may jaxase ak Abdou. mais temps yi nag wuy ma natt gi am na nag natt gi nag baax na natt bi jolli sa digganteeg Maam Ndiaye léegi jubóo ngeen. Maam Ndiaye sama xarit la mi ngi fee di wutul du mi ngi ci dëkk naari di wut saag ak dàll ak ay sakosu xale waa pour indi ko jaag waa sama xarit la xam nga xuloo ak. déggoon nañ ne mu ne oto bi mu am moo tax nga soxoree ko. ay man lu ma koy soxla ci oto bi ay nit ñi wax loolu wala yaa wax lool. yaa gën a gis ña ko bind. billaay gisuma man du ma liir. man du ma moo nekkoon seen problème yi. non suñu problème nekkul woon dara benn nit bu doy waar rek la woon rek dugg rek jaxase. après tey jii mooy loolu daal. mais dégg naa yow say jigéen ku leen laal yow yaa leen di génnal tontu leen. waaw man moom man dama mën sama nit. man sama nit. ñu ne yaay apprenti jeeg. waa nangu naa waaye man sama nit. ku ko laal da ngay dégg lu rëy ci réew mi. Waly Seck boo ko laal da ngay dégg lu rëy. temps yi nag Waly nga diw bër bi Babacar. Waly ba ma ko diwee bër boobu bongowu ma boobu fëllagu ma boobu maa ngi doon perantal doon lu ndaw. mais da nga doon wax Alsaan kii ni ñu koy waxatee borom Sorano moom mooy sa baay moom Mor Thiam géwél te gis nañu anniversaire am bi gisuñu la. Sorano wàcc na ba zéro te gisuñu. waxal leneen nag Sorano dëbb naa ko ba mu moo. Sorano ñu ngi fa woon nag Babacar. waaw mun nam kon man ba may ñëw fekk ne yéen ngeen dem xam ngeen mënoo leen jël lépp. waa Sorano dëbb naa ko ba mu moo ko wax. yaa tëj xew. maa tëj xew mi. xew mi maa ko tëj artiste bu fa ñëw rek maa la wax pour nga yéeg. mais temps yi looy waaj.
lu rëy réew mi yëngu bal du jug fetal du tàq ku sa doom dee nga juraat boo mën a posé nga xool li Sonko di wax rek. chéri sa giri baax loolu kenn mësu koo gis xam nga weeru koor la ñu nekk te dañ koo simple ndax Fatou dañ koy takk gu gaaw ñu solu bu gaaw rek daw si ñëw toog. ki xewle mooy kan. ki xewle mooy yaay Miss Monde Fatou Mbacké kooku kenn dootu ko présenté kenn nit ku baax nit ku bari valeur xale bu am jom ki nga xam ne tubaar fakàlla macha allah mi ngi ci réew mi waaye yàqu réew mi baax bëgg ñëpp ko bëgg bëggul kenn mere ko nekk nitu valeur nag keroog bañ may ngénte Meduna ngi taxaw kenn jiitu ko ci man dafa toog ba mu jeex. sama rakk ji buñ koy langal nii rek lay demee kër baayam buun la buun waaye Sénégal ñëpp a jóg te xale biñ jugee ñëpp dañoo écarté jàkkaarloog moom ki ñuy takk nii tey ki dégg heure ménage Fatou Mbacké lañ koy wax madame Mbaye chéri laay borom noo moor Fatou takk taral rek ko wóor li xale yi bëgg a dégg rek la dégg heure ménage ku toog moom nga bëgg a dégg ku taxaw moom nga bëgg a dégg ku ko déggul woon ba dégg ko it moom nga bëgg a dégg te yàlla na ko ñëpp dégg sëyam bi yàlla na ci yàlla sotti ndox mu sedd guyu yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla na ci yàlla def barke may ko ci njaboot gu barkeel ñëpp dañ ko yéene. dañuy dénk Laye Mbaye. Laye Mbaye li ma koy dénk xanaa mu téye Fatou Laye Mbaye li ma koy dénk mooy mu téye Fatou parce que nag Kajoor dafa taxaw Bawol taxaw Fatou ne damay sëy ak Laye te nag réew mi kenn moomul kenn te réew mi dafa xat li may dénk Laye mooy mu téye Fatou mu yërëm Fatou xam ne bi muy bëgg Fatou téeméeri ponkal taxaw nañ ay gaynde bëgg Fatou na noomoor laa bëgg a dem ki may waxal Laye la tudd te Mbaye la sant Laye na téye Fatou na yor Fatou na ko dëkkal na ko dëkkoo na ko yërëm Laye du def leneen fii ci réew mi lu dul téye Fatou. madame Mbaye deuxième attaque nga laal. waaw dama def deuxième attaque. loo ci wax kaay nii deuxième attaque nga laal de Fatou Mbacké. oyofal dama ko oyofal sama góor a fi jaar bàyyi ma dama sa taag ma sayar. ba sa taag ma sayar ndaat moo ñëwaat ci deuxième attaque nga def nii. baax waaw ma mais sàjj ni sër la wala lan la pellal nii. sàjj. jongo ma. def nga ba mu baax lépp ci chéri Laye Mbaye. normal maa ngi ni toog madame Mbaye normal maa nga ne ragaloo de. ñàkk ma fit moom at bi ma judd xale bu ñàkk fit da cee judd. nga ni dégg ma maa déggul nga ni. ma ne at bi ma judd xale bu ñàkk fit juddu wu ci. loolu la defati nga. ah defati nga. normal. comme non Mor am nañ problème. non am nañ gan. am nañ gat bu bees naa. mais tey gis nañu sa xarit yi ñëpp daal dinañu yegg si ñoom Sali Babel témoignage yëpp benn la Fatou Mbacké nii damay ñëwaat ci moom jarul wax ji di bëri tey ndax boo xewlee soxlawul kenn du dégg li nga wax li mu wax mooy sëy la décidé Laye Mbaye lay sëyal borom noo moor Laye nag da koy téye xam nga lu tax muy téye Fatou du juddu jéeri du madame Tane fii la dëkk ci réew mi mu toog ci dëkk bi nag toog fi mu war a toog ba jëkkër ñëw mu ànd ak moom ci ay waajuram ñu maye ko papa ma ko maye yaayam a ngi toog ay bàjjanam a ngi toog ay jaam a ngi toog ñu fekk ko titre foncier baayam Laye du def dara lu dul téye Fatou du def dara lu dul sëy parce que lu dul sëyee ko gën te bu ko téeméeri milliardaire toppee ne ko dama laa nopp Laye taxaw ne sama guróo ngi kon Laye la ñuy sëyal seetoo seet ngara wàcc bi noo moor la jëm sama rakk ji day sëy ba jeex réew mi ay wax desatu fi Amedoune barki Serigne Saliou Mbacké Laye dañuy téye Laye mi ngay sëyal da lay téye maa ne Gadiaga la ñuy wooyee sa yaay Tabara Diagne Demba Maye Diagne Demba maa Farba Yacine Dial gànjool bi sama rakk ji Laye bu la takkee nga sëyal ko mu indi fi million yu bari nag indi fi or bu doy dara jeexu fi sama rakk ji Laye da koy sëyal normal seetoo seet ngara wàcc bi noomoor la jam kenn du yow li may waxal xale yi ci xew yi du ma ñëw sa xew di teg lay tànk dama la koy waxal ndax sama rakk du fi xewle rek damay taxaw bàkk la kon soo xewlee dama lay wax lu baax iñaan fonkul muñ yàllaay maye seetoo seet ngara wàcc ndomboor oreelu nu booro bi la ñuy jël dañuy dog léegi nii luy dog bi warugar bi loolu surprise la ku xool Fatou xool bir xëy yi mu sol te ngi laan sob tubaar fa kàlla macha allah ko amul 300000 doo solu foo ne xanaa yëgoo li xew fii ban xale la déglul fii ban xale la ñuy takk te duñ ko jox liquide fii ban xale la ñuy takk te duñ ko jox liquide doom ju teral ndayam day dégg daal millions yu bëri